buk bugaan bërki démb la gëm la daan tuumaal bi ngay doog a ñëw indi sa xaalis bi gars yi dañ ne da ngaa dem Amérique carte nga ña fa xaalis bu bëri ñëw bërki démb laa gëm bërki démb bi nga nee damay xaar deuxième tour damaa ree kii ab carte kat dëgg mooy bugaan quelqu'un carte teg fa jeexal non bugaan affaire expert la du bëggoon a jaay quoi teg fa jeexal quoi deuxième tour bu ko defee mu génnee ngandi oto yi cortège yi ñu ne maa jàppale Jomaay ba mu falu barki Sëriñ Bamba da nga xam ne yàlla pare na démb nit booy def dara danga koy def te yàlla rek tax yàlla rek tax ba nga taxawee ca télé ba première fois nga génn nga ne bu sa candidat jànnul ki président Ousmane Sonko choisir da nga ko jàppale loolu boo ca dëggu woon taxaw ca lu nekk mën nga koo am mais gis nga jàpp ne yow yaa gën a yeewu nit ñi jàpp ne alal ji nga yor mën naa tax li nga bëgg lépp nga am ko ngir alal loolu mënta ne waaye barki démb laa gëm sa carte gi laa gëm ne ab carte kat nga waaw laa gëm ne yow dangaa carte ca Amérique am sa xaalis ñëw parce que affaire carte kat dong nga fi def affaire carte kat defu fi dara lu affaire carte kat le président Ousmane Sonko doon wax naan Benno Bokk yaakaaram tas na waaye bugaan sa yaakaar tas na deuxième tour amut premier tour la carte gi bu fekkoon xam nga politique mën a analyser am xam-xam am bopp am ñu lay xelal ci wàllum politique danaa la élection bi élection premier tour la man moom laa campagne